alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentem bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ba tey ñi ngi àndaat ak yéen ci xisnul muslim. ñu toll woon ci ñaani tëdd nalaw yi. ñaan gi ñu andi tey nii la tëdde: allahumma rabba samawati sab'a wa rabba al ard wa rabba al arshi al azim rabbana wa rabba kulli shay faliqa al habbi wan nawa wa munzila at tawrati wal injil wal furqan أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. loolu mooy allahuma yow yàlla rabba samawati sab'i, yow mi nga xam ne yaay borom asamaani juróom-ñaar, yow mi nga xam ne yaay borom suuf, yow mi nga xam ne yaay borom arash bu màgg bi, yow mi nga xam ne yaay sunu borom te yaay borom lépp lu mën a doon, yow mi nga xam ne yaay xar pepp waaye yaay xar ab saal, yow mi nga xam ne yaa wàcce tawraat ak injil ak qur'an, maa ngi làqu ci yow nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne yow yaa koy contrôler wala yaa jàpp ci ay càmbargaam. yàlla day yow yaa fi jiitu te dara jiituwu la, waaye yow yaa fi mujj te dara du la fi mujj, waaye yow yaa feeñ te dara làqu la, waaye yow yaa nëbbu te nekkoo ci ginnaaw dara. kon yàlla yal nag ñu fayal sunuy bor, waaye yal nag ñu xéewal yal nag ñu may naataange ba nga xam ne duñu ñàkk, yal nag ñu may lu ñu doyloo ba nga xam ne duñu ñàkk. ñu baamu ko: allahumma rabba samawati sab'a wa rabba al ard wa rabba al arshi al azim rabbana wa rabba kulli shay faliqa alhabbi wannawa wa munzila altawrati wal injili wal furqan a'udhu bika min sharri kulli shay anta akhidhun binasiyatihi allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay wa anta alzahiru falaysa fawqaka shay wa anta albatinu falaysa dunaka shay iqdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. kon bokk na ci ñaan yi nga xam ne nit ki da koy ñaan bu demee bay waaj bay tëdd di nelaw. yal nañu yàlla may dégg ak topp, may ñu ñuy jëfandikoo ñaan yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.